procureur de la république biis wuutu nag Serigne Bassirou Gueye muy Faye xaw ma Diouf. sama dëgg laay wax. xaw na ma am xel mu tey ci moom. parce que moom 1962 la judd. 62. def na palmarès ci wàllu justice loo xam ne. lii mu jël moom ëpp na ko. waaw moom ëpp na nekk procureur de la république mënoon naa doon leneen. léegi ak bëgg gi muy waaj a dem retraite. su léegi lan moo tax moom mu nangoo passé poste bi ba pare wàññi ko waat ñëw di ko jël. di ko récupérer voilà dafa am mission bu muy dox. wala lan moo tax. lii nag gannaaw bi ko Cheikh Bara waxee lii la ci tegoon. dossier Adji Sarr moom li ma bëgg a wax mooy. man ni ma gisee. mooy luy naax saay la lu ñuy teg ci suuf la. oui parce que am naa ci yeneen xam-xam yu bëree bëri yu ma ci mënoon wax mais temps moo ko mayewul. mais li wóor mooy. d'ici janvier. dinañ woo Adji Sarr dinañ woo Ndeye Khady. Sonko li ma jàpp mooy après élection yi. danañ ko woo. mais xam naa ne amatul yaakaaruma ne lu am solo. lu ci mën a jóge. dana ci jóge loolu. mais nag ci affaire justice ak Sonko. am na beneen dossier boo xam ne moom mën naa am. bu ma wax dina am waaye mën naa am. dina laal ak mbirum rebelle. dem nañu fabriquer seeni rebelle nee nañu waa ji moom xam nga fu mu jógee moom dong nag moo waroon ñëw taal Sénégal. force de défense et de sécurité mooy ñi nga xam ne yéen comme ni ngeen ko xamee ñoom ñooy topp suñu kaaraange di ko wattu di veiller sur ça ñoom ñoo jàpp ku ñu tuddee Ousmane Kabiline Diatta ki nga xam ne d'accord na bañu ko nangu na ko que élément MFDC la. te procureur waxul dëgg day politique. dina bëri ay mbiri Casamance yu ci dugg. ñu ko identifier clairement bi muy jógee Sindian pour ñëw Dakar jàpp bi nag yombul ndax laajoon na ay xarala yu bees yu taxaw jumtukaay yu am solo ci xarala yu bees yi. boo moytuwul bu Sonko taxawul temb. dossier boobu moom boo moytuwul moom mooy indi problème parce que ñi koy def. dañuy paree xaru rek def ko. waaw maa la may boobu. waaye fii lañ leen di xaar fii lañ ñuy fekk. laaj na aussi taxawaay bu mot sëkk ci enquêteurs yi gendarmerie ak force de sécurité yi nga xam ne ñun ñëpp amal nañ leen jukkal. procureur dafa waroon am fitu ne Macky Sall daf maa yebal pour ma jiiñ Ousmane Sonko rebelle dem jàppi ko wax jéeb loolu la ay personnes ne intouchables dans ce pays lim ci jublu xam nañ ko waaye ñoo ngi leen di xaar jóge nañ ci complot siif jóge nañ ci complot salafiste jóge nañ ci complot Tullow Oil léegi bii moo leen dese. boo seetaanee vidéo bi noppi nga bës bouton abonné boobu maanaam s'abonner comme ça nga bës tout bu ci kaw cloche boobu comme ça vidéo bu génn nga bokk si ñi koy njëkk a jot n'oubliez pas ngeen aimer vidéo bi like ok